mafatihal bishri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna. tomb bi ñuy fàttalante ci jullit yi dafa ñëw ci waxtoom muy li lislaam indi bëgg cee saafara jafe-jafe àdduna bi ci jamono joo xam ne am na ñeneen ñu joxañ lislaam ba naan lislaam daa am jafe-jafe moom déedéet lislaam amul jafe-jafe ña jàkkaarloog lislaam ñoom ñoo am jafe-jafe ana lu lislaam indi woon ngir saafara ci jafe-jafe jamono ji tax ñu naan lislaam daa am jafe-jafe saafara sa mooy yàlla moo nu ko wax moom mi gën a xam mu ne fattaqullaha wa aslihu daata baynikum maanaam na ngeen defaroo koo xam loo bokk ak moom rek lu mu sori sori lu xeet yi wuute wuute lu làkk ya wax ja wuute wuute gannaaw xam nga ne nit la am ngeen lu ngeen bokk waaye rawati nag ngeen bokk pas-pasu diiney lislaam su boobaa daane foofa rek nga ne fii waaye mi ngi mel ne jënn jëmm ju am métier boo ko wooyee borom métier mu wuyu la boo ko wooyee jëmmi waa ji mu wuyu la moo tax mbokkoo lislaam moom rek mooy dox diggante nit ñi jàmm am na nag loo xam ne daa niru ak bokk te fekk ak mbokk rek la ak mbokk akuk bokk du benn am na itam loo xam ne dafa niroo ko bokk te fekk lëngoo dong la lëngoo nag wolof nee na daa neex waaye koo bàyyi mu demee kew ak gam loolu njuumte la maanaam lëngu moom su xasee ba am ca la doole di amee lëngu mooy doole waaye ku nekk bu demee kew ak gam dana bari loo xam ne dana ko soxla te du xam fu mu am wala ku ko am yàlla nañu ci yàlla musal ana lu lislaam fu lislaam joxañ ba ne li ëpp ci li ko taxoon a ñëw ba tax mu war a dund ba faw mooy jullit bu nekk jàppe mbokkum jullitam boppam léeg-léeg sax mu dem ba mbokkum jullitam war koo gënal jëmmi boppam ci loolu nag tënkuwut ci ab xew-xew day am rek mu war leen koo boole wala jamono dikk rek mu war leen koo boole moo tax bokk yi kuy tënku ci jamono rek lu jamono indi nga ànd ak moom doo nekk fenn ndax jamono toogut waxuñu dox sax waaye day daw kon kenn ku ci nekk na fexe ba pas-pasub diineem ba mu sax fa ak lu jamono mën a indi ak lu soppiku bari ba moo ne mbokku lislaam googu wuuteeg ay xeet kii daa ñuul kii daa mboq kii daa weex xañu leen ko moo ne kii mi ngi dëkk ci biir continent kee dëkk ci benn continent tam wuutalewu leen ci ngeen war koo bokk waaye ni lislaam def mooy day seeti ña gën a sori xëcc leen bañ gën a jege ña jàppoon na ñoom dañoo sori woon moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon gënante ci sama biir xeet bi nekkul ci kii daa weex wala kii daa ñuul waaye ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla kon su fekkee ñëpp dañoo dox jëm ci gën a ragal yàlla bu kenn ko dokk ñaaram ñaari jéego tas ak sa morom yàlla ni ko yàlla jàppandal mbokkoo googu nag di mbokkuk diine léeg-léeg mu wuutu bokkuk askan ndax innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum innamal muminuuna ixwatun daal yam ca la muy tekki mooy ku jóge ci jeneen diine ñëw ci lislaam tàggoo naa ki bokkam yam bokkaloon askan mooy aw sant wala mu bokk ak ñoom meen muy néegum ndey loolu ni muy demee mooy su faatoo ca fekk mi ngi doon ab jullit ñooña doon leneen alalam gi duñ ko fab di ko wéete ñooña waaye way juróom yooyee tam suñ faatoo
duñ ko jëri di ko yët ñoom bu leen neexee ñu def ko ñu indil ko seen alal waaye moom mi di jullit moom duñ doon alalam moom. ana ñu koy doon duñ bokk aw mën nañoo bañ a bokk askan mën nañoo bañ a bokk ab der waaye lay tax ñu jël alalam wala muy jël ci alal la jullit yi mooy pas-pasu gëm yàlla biñ bokk moo leen def ak bokk. innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum moo tax ab jullit lu mu soree ak moroom ja su fekkee ma ngay dund bokk ga luñ nekk bu nekkee ci jàmm dafa war a ñaan jàmm ja gën a sax bu ñu nekkee ci safaan da koo war a yanu ni ñoom ngir mu mën a wayaf ndax lu ñëpp bokk yanu lu mu diis mën naa wayaf du yan bii nga xam ne dañ ko miin ci bi yan mooy ñu yëkkati ko teg ci sa kaw bopp waaye mooy xatal jullit bi fa mu dëkk wala ñu teg ko fa ay nattu wala ñu di ko joxañ saa su nekk su boobaa ñun jullit yëpp dañoo war a taxaw geesu ko xamal ko ne ko fi nga nekk wéetoo fi moo tax bu ñu ko dendalee ak li waa jamono di bokk dañuy xam ne lislaam moo yore saafaras jafe-jafe yi àdduna jëpp bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe na ci misaal ba gaañ a jógee Makka ñii ànd ak moom ñii fekk ko fa ëndaali wuñ dara ñii yàlla ma ne woon na leen gan lool ñu nangoo bàyyi lañ yor lépp dem ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu def daa jàpp ci loxob kenn ci ñi jógee Makka ci misaal bu jàppee ci loxob ku jógee Makka jàpp ci loxob ku nekk Madina ne diw kii mooy sa mbokk am na ci ñoo xam ne nañ ko dundee dem nañ ba àgg ci bëgg a séddoo seeni soxna am na ñu xalaat loola ne ka leen yonent bi booleel tam jógee Makka kaay ñu dem sama kër nga xool ca sama waa kër ku la ca gënal ma bàyyi ko nga jël ko bokk yi nag kooku alal yi poñor mii taxul ñuy wax kon boog loola la ab jullit di def ak mbokkum jullitam ci mbokku lislaam gi mbokk pas-pas bi dem ba nangoo séddoo sa waa kër moo ne suñ bii nekkoon njaareem te mujjoon nekk Tuubaa am na ci ay benn yoo xam ne danaan la xam nga diwa nga ne xamaguma ko loola daf ci doon roy doxin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne mat na ko mat naa jéem a xam gis ka ca des ne ko ndax xam nga xamante nga ak diw te ñooña mën nañoo bañ a bokk réew mu ñu jóge ci biir réew mii nañ ko séddale woon mën nañoo mën a bañ a bokk aw askan mën nañoo bañ a bokk sax giir waaye day jàpp ci loxo kii teg ci loxo kii ne yéen ñaar ñii yéenay bokk yéen di ay bokk bis ni ki tey li ko tàmbalee tey am na ci ñoom wax ne leen ñaan na yàlla su ëllëgee bu ñu demee ba aljanna it bu kii ka fa jëkk bu sàkkatee kii bañ a sàkkat da ko misaal ci dundinu àdduna ki la jëkk sanc sàkkat miire ñeenti miiram yépp wet ga kay sanc si wet ga muy féete du miir aw wet googu am na ñu mboolee noonu te am na ci kuñ xam koo xam ne ba mu faatoo moom noonu la yàlla dendalee seen barab ya te rawante nañ ab diir te ña ko fa denc taamuwuñ foofa dañuy tëñë ba àgg fa rek bañ dencee ba noppi lañ gis ne ndekete yoo ko Sëriñ Tuubaa boole loon moo nekk nii kon bokk ab jullit foofu la war di dox waaye nag bokk yi ana bokk adduna gi ana nuñ ko nose mooy lëngoo rek lay lax waaye du ànd du ak bokkoo bokk yi koo xam ne boo àndeek moom lépp lu mu def nga ne noonu la waaye bis bu ngeen tàggoo lu mu def nga ne du na ñu ne la yaa fi waxoon li démb di nga ne boobu démb la tay la bokk yi nag koo xam ne doo geesu sa gannaaw mën nga réer ci diggante bi te doo xam fa nga jóge woon doo xam fa nga jëm ndax ku xamut fa mu jóge woon mën naa bañ a xam fa mu jëm nit ki bu ko wóorul boo xam penku la jógee te sowu la bëggoon a dem xamatul penku ko sowu bëggatut a geesu penku mën na koo bañ a leer ba xam penku sowu la jëm wala déet kon boog lii tudd ak bokk tudd ànd mooy li lislaam indi tudde ko ànd tudde ko ak bokk dem ba loo yor nga mën koo séddoog ñëpp dem ba luy metti nit ki nga ne ko yàlla na ma dal te teggi ko la
loolu nag bokk yi buñ ne yonent bi lam ca mënoon wala Sëriñ Tuubaa lam ca mënoon kenn mënu ko ca déedéet. am na koo xam ne Abdullah ibn Omar la tudd radiyallahu anhuma daa taseeg genn góor muy dox moom Abdullah ibn Omar mi nga war aw warax kaala gu jëkk taseeg góor gi xàmmee ko daal di wàcc dindi kaala ga jox ko góor ga wàcc warax wam yoroon warloo ca góor ga Abdullah ibnu Dinar ne ko waaw kii mooy kan ba nga def ñi nga def mu ne kii dafa jaxase woon ak sama wayjur dañoo jaxasoo woon lool te sama wayjur dégg naa ci moom mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna abarral birri sillatul waladi ahla wuddi abi wala inna min abarril birri an yasila rajulu ahla wuddi abi loolu la Sëriñ Tuubaa tontu woon bañ ko ne da nga ñëw ñu dem ca buur ba ñu samp la fa nga jaale ko sa baay ba noppi ñu samp la fa moom mu ne jaale jigi de nangu naa ko ndax inna min abarril birri an yasila rajulu ahla wuddi abi kon bokk yi réew moo xam ne dañu ñëpp ay jullit lañ ndax lim bi ñuy wax naan 95% ba ñu ko tàmbalee wax ñii ci jumaa ji ñi ci ñëwoon bariwuñ te xanaa ci jullit lañ bokk xanaa lim bi ëpp na 95 léegi te ñu ci bari am nañ ak njaboot am fam yamoon rek la yam maanaam foofu la ak njullit a yam 95 yooyu ci la ak njullit yam ñu ñëwaat gannaaw yëpp du ay jullit loolu mat naa leeral su ko defee kon li xew ba mbokkuk jullit gépp ku ne war cee feeñal gannaaw xam na ne nii la jullit yi di bokke wala ma cee ñëw bokk yi bu yàggutoo rek ay at yu néew ci ginnaaw am na xare boo xam ne daa amoon diggante ñaari réew yu mag yoo xam ne ay jullit lañu menn réew ma nag nam doon jàngale ay soldaaram lan mooy ak bokkoo dëgg daf ne leen su ngeen demee ba ñu wër leen ba nga xam ne kenn mënut a mucc wala ñii mën nañu mucc bàyyi fa ñuy des bu kenn daw nu ngeen di def mooy takkale leen seeni mbubb ba ngeen àndandoo dee yéen ñëpp waaye bu ñu rey ñii ña desam di ko nettali am na ci koo xam ne ak ngërmeem loolu ko xañoon daa ànd ak gërëm yay dem ca àll ba ñu jàpp ñam àndaloon rey leen ba mu ñëwee ci pénc ma di nettali ku ne nañ ko reyee ñu ne ko yow sa ngërmi gi jaaxal nañu de ba ñuy rey gërëm yee foo nekkoon dangaa làqutu ci woon su fekkee dangaa làqutu ci woon def nga yëfi ngoreet yi kon dañuy teg sa ndombok tànk rek dootoo doon gërëm mi su fekkee nag da nga ko fekkee woon toog di leen xool waxaale wuñ ko kon ñëw ci ña leen reylu ca nga bokk su fekkee da ngaa dawoon it fekke woon nañ leen doon reyee kon wax nga lu du dëgg kon dañ lay folli itam mënoo jaar tey fenn ba mucc ci folli gi su fekkee da nga ko nettali fekke woo ko waxoo dëgg mënoo koo xam da ngaa dawoon kon loolu xañ na la ak ngër mi waaye su fekkee it da ngaa bokk ci ña làqatu woon waxaale wuñ ko doo asgor da ngaa war na dee ni ñoom ndax bisub dee du bisub dund bokk yi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li ci xew fan yi yëpp ñëpp a ko xam waaye nag dafa am taxawaay boo xam ne dañ caa soxla ay jullit suba muy waru gar woo xam ne jàpp nañ ne ku jàpp ne bu yonent bi woote woon da nga dem lii mu gën a yomb néewuñ jël leen ay gànnaay néewuñ na nit ñi yuux waaye na ñëpp dem toog ci benn barab ba fees ko dell rek ñëpp xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wéetut am na ak njaboot goo xam ne ku ko laal ku ko joxoñ moom mu ni su ko tere waaye ku ci jëm nag ci seen kaw ngay jaar door a jàll bokk yi suñ Tuubaa lu tolloog weer ci ginnaaw wooteel nañ ko woote bu xumb am ñu wax ne dee dem dund dem wala boog dund dem dee dem bokk yi nag ab sëriñam moom lañ tooñ baana li kulli man lahu maaqulu anna wasilati huwa rasul lañ fa soxla mooy mbooloo ma dem na fa lam fees dell gannaaw nag ba ñu wooteelee sëñ bi dee dem dund dem dee dem sëriñ bi lañ wooteel rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jataay boo xam ne
ñëpp dañuy ëngamloo rek toog bokk ñaawloondoo lañ teg ci ab deram nag bokk yi suñu borom moo ko tooke ku ko ŋaañ rek yàqu ku ko ŋaañ sax dootu des ay bëñ dootu des ay gëñ moo tax woote la boo xam ne jullit yépp lañ fa woo képp koo xam ne mënut a dem Ndakaaru lañ koy defe ku mënut a dem su waxtu wa jotee li ko tàmbalee fukki waxtu na toog fa mu toog lu mu néew fanweeri minute rek jàppe ko ca ndax waaw góor nee nañ jeexalut waar waaye kañ na jàmbaar su ko defee nag lu ko jar lu ne da koy jar ku nekk ngi woote ñu di ko wuy ji fu ne mu jaral leen lu nekk waaye tey ki soxla ki ñu wooteel mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne sëñ bu mag bi bind na ne suñu àndee di dox bu ko fekkoon ñu ànd yi dem ñoom ñaar ni ñuy doxee ñun su yonent bi waree joggi dégg gu koy jam day tëdd moom fab ab lexam teg ca dégg yonent bi joggi ci beneen lax ba ca tax jàll kon boo kenn amatut aw lañ newoon na it yàlla la doon wër yàlla joxañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko nekk ku bëgg a dem ci yàlla nii ngay def ba àgg na ceeg moom lu neex yonent bi neex na ko waaye dem na ba àgg itam lu ko neex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon boog fu ñu koy wooteele kenn wërta des kenn nag génnewuñ ci kenn ñépp la dem war te ku munta demet mën naa toog fa mu toog tëj ab liggéeyukaayam toog fanweeri minute yoo xam ne du def dara lu may xalaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ku ko man it ñi bëgg a dem mën naa am ñoom ca jàppe mooy su mbooloo na ñun ñi bëgg nañoo dem ne leen wutal lu leen yóbbu su fekkee mënuñoo dem waaye ñàkk caa dem moom ñàkk caa yëngu ci genn anam moom musiba la bokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jar la nu nekk nee naa fii léegi ba ñuy gàddaay jógee Makka jëm Madina nit ñi bàyyi nañ seen commerce bàyyi seen ngoro tàggoog seenu njaboot muy soxna ak doom ndax lan fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag layituñ yooyu yëpp dugg ci daamar ba àgg toog fekke ko bu munta am te man-manub yóbbu aw nit ñu dem mën a am yonent bee soxla te li wér sa wóoru mooy bu fi fekkoon Sëñ Tuubaa buñ nee rasulullahi la ñuy wooteel fu mu mën a doon dana ca dem ak lu mu ko mën a jaral ndax am na ku doon jaay ak weñ naan koy jënd ab rasuur mooy weñ gu wëndeelu googu mu dégg ko ne tëll ne anamu mu ne ko maa ngi nii mu ne ko loo koy wecc ko mu wax ko mu dugg ci biir jox ko ba mat sëkk tur bi mu tudd rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon boog baana li kulli man lahu maaqulu anna wasilati huwa rasul moom lañ laal moom lañ tooñ ña ko tooñ seeni maam daa tooñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye mosuñ caa am lenn ndam waaye nag nañ xam ne jullit yi nañ toll woon gën nañ koo bari léegi gën nañoo dëgër ay fit gën nañoo takku gën nañoo xam njariñul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñoom na ñépp dem ku dib jullit rek nga xam ne bu la yonent bi noonu kaay da nga ko fekk fa mu nekk lu yomb la nit ñaa ngi wuy ji fa ko gën a sori fuuf te woote bañ fay wuy ji bu ñu fa demee mën nañ faa bañ a gis lenn lu laaleeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañu ci yàlla musal bokk yi am na at moo xam ne yàggu dara juróomi at ci ginnaaw am na ñoo xam ne jóge nañ fii ci réew mi paasal leen ñu dem bokk ci ab dox boo xam ne la ko waraloon ñëpp ko xam ñu ngi leen di xaar ba xam danañ ñëw ci jotaay bi ñu woote ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba xam su fekkee wuy ji nañ leen def mbokkum jullit ba faw bu leen kenn xasati doonte xas kenn warut bu leen kenn ŋàññati doonte ŋàññi kenn warut waaye suñ demee daal nañ xam ne bis ni ki tey suñ bokk jullit lañu yu dëggu suñ demut yónnee wuñ nag nañ tey ci ñoom bàyyi leen ak yàlla te jàpp suñu njullit ak suñu pas-pas yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin mafatihal bishri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna